asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu Alxaaji Mbégi Diop ak Mame Ndokh TV mbokki àddina mbokki Sénégal tey nag ñoo ngi fii ci kër sunu baay Alaaji Amadou Mbaye Maodo di sunu maam tabarakallahu ngeen xam ko di bàyyi ci sunu papa Alxaaji Mansour Mbaye di bisam boobu nga xamante ni tabarakallahu le 1er mai ci lañ ko miinoon waaye tey dañ ko xëcc nag ba ci 3 bi ndax mu tombeeg fii te nit ñi mën a am jot ñëw ci bi ñu ñëwee ba fii nag ñu fekk fi tabarakallahu suñu baay Ablaye Mbaye Peex ngeen xam digganteem ak suñu baay Alxaaji Mansour altine ak talaata la bis doxu fa nga dégg foo ko dégg muy tudd baay Alaaji Mansour rek sama ndijaay lay wax dégg naa sànq am ko seede nii ren ci gàmmu peex gi baay Alaaji Mansour ñëwul mais da ngaa wax ni ren ci gàmm gi ren rek laa mu sam lu ma naqari mooy gàmm gi jot ma gëstu te gisuma sama ndijaay waaye ka doon wax dafa wax ni ñëwoo waaye cër ba mu la waroon a jox ñun ña nga yónni woon ba ñu demee cër boobu la ñu jox lan moo waral sa diggante ak baay Alaaji Mansour lan moo fi doon waaw lu jëkk siyaar borom dëkk bi ab dëkk ku fi ñëw da ngay nuyu borom Tiwaawoon sëñ Babacar Si Mansour moo ko moom muy Alaaji Malick mooy seexal xaw mi baayam doon ko ba pare doon ko wuuf njaboot gi si jaaji Malick maamam sembon jumaa ji ndeke jumaa ji moom la doon nekk nga ni ma lan jumaa ji moom la doon nekk léegi sax am na turu ma ko tuddee borom caabi ji caabi yi sëñ Bay Si Mansour rek la doon xaar nga ni ma lan xaarul kenn caabi ji sëñ Babacar Si Mansour la doon xaar mat na ñëw na ci loxoom. dégg naa la nga ni ñi fi jaar ñëpp mënoon na ko. ñëpp mën nañ koo def man waaye moom la ko yàlla dencal yàlla na ngay denc kon moom la ñuy ndokkeel nuyu ko ñaanal ko yàlla indil ko nuyoo mbokkam ma Cheikh Mouhamadul Muntaxa mi nga xam ni mooy Serigne Babacar Si Mansour sëñ Babacar Si Mansour mooy moom te sëñ Muntaxa moo ma ko wax moo ma ni ca Dagana ca kër Maxtaar Cissé sama téléphone bii ma téléphone teeg moom foo toog na nga ko fa wax mooy man maay moom te it kenn leen jur waaw sëñ Mansour ak sëñ Abdou ak Abi Malick borom tampon bi tuuti ñu sant Mbakke si jaaji Malick seen baay Ousmane Mati Mbakke safeetu seen ndey ngañ ñang xëri Mbakke tuuti ñu sant Mbakke loolooy bokk gi ñu fekk ko fi nag ñoom ñaar doxal ko ba bu weer feeñee sëñ Mansour sëñ Babacar Si Mansour dana xam nu sëñ Muntaxa toogee sëñ Muntaxa dana xam lu mu toogee nu jullee ndoo tabaskee ndoo waree ndoo tam xarite ndoo loolu kay mooy ñi ñaar benn lañu kon bu ñu ñëwee nañ ko nuyu ba pare sargal ko ñaana nag Alaaji Mansour yàlla bàyyi ko fi sunu kanam ndox mag du yàlla waaye yàgg na ak yàlla ndox mag lampi guddi la seen ko taxul nga yegg ca ndox mag manding la manding jaan da caa ne gaynde ne ca mag a xam teg yi boo neexalee mag da lay wax moytul nangam doxal waxtu sàngam garab sàngam du fa jaar boo neexalul mag nag da lay bàyyi ngay tel-teli te pem-pem joo gis pelam lay dajel nga ni ma lan pem-pem pelam rek kon góor gi noo ngi ñaan yàlla bàyyil nu ko fi dafa ñëw Touba Cheikh Sidil Maxtaar sëñ bi nee na Ablaye Mbaye ma ni maa ngi nii mu ni waxal Mansour Mbaye mu jóg taxaw mu ni ñokket jóg taxaw mu ni ma làmmiñam wi kenn musu see loru kon bu ñëwee fii na jóg taxaw ñu teral ko kooku muy As Mansour kon buñ ko fekkee ñëw ci bisu sunu maam Amadou Mbaye Maodo dañ koy ñaanal muxaddam yi nag bari na ñi Cheikh Seydi Hadji Malick ñi muxaddamal bari na waaye Amadou Mbaye Maodo la ñu wax moom la ñu wax. donc lañ ci toftalal Maodo dëgg la waaw mbaggam ma moo doon portemanteau si Cheikh Seydi Hadji Malick ca lay wékk loxoom moom Maodo lu mu wax mu jottali te kuy jottali ku ne du kay jottali ka muy wax loo muy jottali kooka la kuy jottali ku ne kay wax la mu di ko jottali dootu kay jottali kooka la kon bu ñu ñëwee ci bisam
ndokkeel ko rek ñaanal ko yàlla mu yàgg fi. Baye Ablaye Mbaye damay wax ni réew mii yàgg naa koo wax importance bi ngeen fi am est-ce que nit ñi xam nañ exactement xam-xam bi nekk ci yéen. waaw am nañu ko xam nag am nañu ko xamut daanu dajul suuf waaye ñëpp xam nañu ko Serigne Touba bu mos a woote ci njaareem day wax sëñ Malick Ndiaye yéeneel Baye Malick Ndiaye day taxaw ci ko ñi muritoo ki di digal ne borom tey ak ëllëg ne ngeen wuy si ko bu mbooloo mi yembee ba sëñ bi ni tël ni ko Malick ñëpp ñëw na mun ko ñëpp ñëw na ñi ëpp ñëw na waaw mun ko Malick wax nga dëgg de ñëpp mënu ñoo ñëw kon ñi xam li nu doon moo ëpp moo gën a waloore te ku yàgg xam nu ku yàgg xam leen ku yàgg xam nu valeur bu njëkk ni ñu daan respecté magu géwél yi nga xamante ni bu nit mësaan a jaaxle ci àddina boo waxtaanee ak magu géwél dans 30 secondes am yoon woo mën a jaar pour régler sa problème est-ce que jamono ji nga gis nit ñi xam nañ loolu. am nañu ko xam am nañu ko xamul ba tey ma dir siwaat ci loolu am na ñooñ bala ñoo wax dara wala ñuy jëf dara laaj ñu yaa ngi fàttaliku centenaire Lat Joor ci Déqale Abdou Diouf dafa def discours jóg di wax ñu ni géwél yi bu kenn way góor gi Asman Sour ngi taxaw Demba Aman Ndiaye way ca kaw jabare tontu ko Demba Lamine jóg taxaw Abdou Diouf pousse leen micro ya ni jësub taxaw di def rab ñu xëccoo Lat Joor la ba ngur la tirmee si te Lat Joor bi mu daanoo ci Déqale ci lañu fay lempo ci lañu dem Tollar bi mu daanoo ba pare moo ñime daf doon bañ rek ñu dem soldaar baa ñu dimbali nu baa ñu mu ni raay bi du jóge fii dem Ndar coow li bari ñu ne ko daañu ko def mu ni duma ko fekke maalo du ko fekke genn wàllu Kajoor du ko fekke ba mu daanoo rek ci Déqale ñu ñëw ndànd bi ñu indee maalaw bi mu jubee raay bi dafa fudd sedd guy waaw jom ji ko doon wara kon loolu du fi jóg ak cër yi na am ak nit ñu koy joxe te ku nu déglu lu la wax da nga ko def ndax sa jàmm la ñuy wax nun duñ wax away te it tant que yoonu murit gi dox ak yoonu tijaan nuy wax nun géwéli tarixa la nu wax naa ko Asman Sour wax ko Abdou Aziz Mbaye nun géwéli tarixa la nu tant que suñ tarixaa ngi dox nuy wax kenn mënunoo tee wax te lu baax la nuy wax te duñu xas kenn te réew mu nu yennu lu bon du fa am ñaar ñu xuloo nga jubale leen moytul lii jombal lii defal lii loolu géwél la ko xam. géwél la xam loolu. mais alxuraan bi mu wàccee ci àddina bu fekkuloon xel bu yendoo du fanaan xel a jàng alxuraan xel nag ak alxuraan am na lu leen mag jëkk leen fi dégg ak yëg bu doom juddoo léegi boo waxee mu tiit ndax dégg na boo kaataa mu jooy ndax yëg na waaye employé gul xel boo demee ba taal sab néeg tàkk-tàkk lu rafet booba ngàññe la ñuy def bu ko séenee da cay teg loxo ba xamul lu mu doon waaye bu ko ca tegee dootu ko def dootu ñëwaat loolu mooy xel wilaaya la borom alxuraan ju ne munoo dem te munoo waxtaan ak borom xel ba alxuraan wàccee bu fekkuloon xel bu yendoo du fanaan xel a ko jàng lu waral kiis bindal leen ko kiis ndax moom xel mën a jàng alxuraan ji. damaa natt sama biir xel ma ni billaahi ñi yilif réew mi bu ñu toogoon ak yéen 2 minutes fu ngeen ne ci àddina ñu fekk leen fa jël si leen ndax xam-xam bi ci. non jëru ko sax ñoom xam na dofuñu te it ba ñu noo wax ak ñoom it ba ñu ñoo wax ak nun lu xew kon doog a falu kuy doog a falu nag da nga koy bàyyi ba mu dal doog a falu rek doog a falu kuy doog a falu nag te jot ci réew te xëccoo ba sonn te jotagoo ci boo ci jotee da nga koy may ba mu noppi ba mu aat ndiku. mais est-ce que les communicateurs traditionnels par exemple ñu nekk ci réew mi est-ce que tey jii bu ñu xëyoon xëy ñi ci réew mi tàllal leen loxo ngir ngeen ñëw di leen conseiller est-ce que ni ngeen ñëw ci seen modestie dem dimbali leen ngir réew mi. mais lu tax duñ ko def nuy wax lu baax di jubalee nit di def lu baax nga yorum réew tàllal nu loxo nga bañ nga ñëw ku yorum réew ku muy woo koy bañ a wuy si ab gendarme rek bu la ko wayee nga dem gendarmerie rawatina borom réew déedéet nun loolu du suñu jukko loolu du suñu juddu
loolu du sunu xel wax lu baax ak jëf lu baax ku nu woonu woonu ku nu woowul nu woonu wootee ngi yem fi jottali Alaaji Malik ak Sëriñ Bamba doy na di ñoom bañuñu ko nun bañuñu ko daa jotagut lu jot nag yàlla def. li ma lay xamal daal mooy gis naa ci réew mi ñoo xam ni yàlla xam na ni man ak yow émission yi ñuy def bu jàllee ci biir commentaire yi dañuy wax ni Baye Ablaye Mbaye Pekh bibliothèque la. mais loolu moo am xam nga australiens yi nag xam nga nag grand griot yi ñoo doon affaire As Mansour Ali Bata Demba Lamine Kani Assane Marokoyo Mor Dior Seck Sems As Abdoulaye Naar ñooñu man lañ jëloon dugal ci seen biir ku ci ne loo xam wax nga ma ko. ñooñu di personnes yi nekkoon grand griot ku ci ne loo xam wax nga ma ko ku ci ne jàngal nga ma ko ba nga dëkk. Demba Lamine moo ma jàngal Tiwaawoon jàngal ma Pire jumaa ji jëkk Sénégal Pire la ne Xaali Amar Fall ba mu jógee Fuuta ñëw Pire wadd la fa fekk ak mbuub ak baan ñoo jëkk Pire. mbokk ñum doy bàññi kon ñoom ñoo bokk ci njëkk Pire. ñoo fa jëkk Xaali Amar Fall ba mu ñëwee ci ñoom la dal. Kaani moo ma jàngal Bawol Assane moo ma jàngal Njaambur xam nga nag boo bëggee am xam-xam da ngay topp ci mag ñi ngàbb seen i dàll buñ la yónnee nga dem bu xaalis bi ñëwee buñ ko séddoo tuut lañ lay jox waaye luñ lay jox jëlal dañ jaay jël tuuti rek ni ma Pekh jàppal ci lii tey maa ngi séddi ñëpp waaw voilà loolu ñu ngi lay sant bu baax kontaan naa di la ñaanal yàlla nga gudd fan. amin nu bokk ko. Ablaye Mbaye xam nga man patriote laa dama ne xam nga man patriote laa xam nga ni Ousmane Sonko dong laa bëgg mais barke alxuraanul karim bu ma sañoon wallahi lu ñu dugg nga bokk ci. bëgg nga ko baax nag te muñ ñoddi bu dugul di. moom Ousmane waaw ko yàgg ci teen baag fekk la ci yàlla na ko baag jiig. mais nan nga gisee par rapport ak clash yi ko nit ñi di clash. ah yooyu nag ku nekk ak la xam ku jiitu nag dégg. waaw ku jiitu dégg de ku jiituwul doo dégg nit ñi nag ku leen geesu doo yegg fa nga jëm da nga koy wax rek mu bañ a geesu tey jëlale tey jéggale tey jéggale ku ko def mucc. loo wax ci Basirou. moom ku teey la ku dal la loolu laa xam ci moom am na yar am nay teggin yàlla na ko xam yàlla na ko yàlla taxaw Pekh daal lu ak Mansour lu baax la ñuy wax duñu wax lu ñaaw. ku nu boole bokk nañu ku nu boolewul bokk nañu. kenn mënu leen a génne ci ngeen bokk. ah waaw. yàlla nga am téeméer. waaw. ci barke yonent amiin nu bokk ko. sama bis bi rek. defaguñu avant premier mais le 19 juillet la. waaw. Serigne Sidi Ahmed si sama Serigne. moo ko jàpp le 19 juillet fii ci Tivaouane di journée de lancement bu ñuy defal Mame Ndokh TV. parce que dama bëgg bu jeexee rek télévision bi taxaw. waaw ginnaaw daal yaa ngi fi keppaaruk si jaaji Malick lu baax luy jaay waxaaleel da nga jënd parce que ki tëdd Tiwaawoon lu waay jéem ci barkeem te mu sell te luy jottali ay mbiram da nga ko am xam nga li mu waxoon bu ñu lalee sama mbalaa ñi wasifa naa si bil àq dal jaan dootu matt nit til dootu yàpp bëy kenn déggatul njiinum jaan réew mi yëpp ab courant la mais kooku muy si jaaji Malick talal ko loxo rek te teg sa ndab te looy génn Tiwaawoon muy lu ñu mën a dégg bu la kenn dugal ci lii la baa laa la baa nga wax fi du fi bokkul baa nga def fi du fi bokkul si jaaji Malick ak sëñ Bamba amuñu safaan aw yiw rek la ñu am nañuy wax seen yiw yi ku dugg ci seenu safaan doo dem ndax amuñu ko boo fi toogee télévision fekk la fi rajo fekk la fi lépp fekk la fi. Merci beaucoup.